Sarkozy mu ne moom lu muy proposer mooy ñu am un organisme qui contrôle les naissances ndax nit ñi wàññeeku yàlla indi coronavirus du dafa bëggoon nit ñi wàññeeku en tout cas ñoom ñu ngi wàññeeku yéenewuñ ko le peuple français yéenewuñ ko kenn parce que ñun ay jullit lañ ay intellectuel lañ mais li may wax ñi ñuy déglu mooy yéene dafa war a rafet gis nga ñun nag suñu alxuraan gii ak suñu sëriñ yii bu ñu ko xeebee dama koy wax toujours yaakaar ni mbir mi bu doon ci ay raxasu la wala ay masque wala ay piqûre wala ay hydroalcoolique tubaab bi du ju mos a feebar leer yow da nga posé benn question nga ne comment faire pour combattre le coronavirus xam nga coronavirus bi ni ñu koy xeexee dafa dépendre ci li ñu doon xam nga Chine nan la convaincre nan la vaincre coronavirus parce que Chine dafa am loo xam ne yàlla dafa ko mayu ko Sénégal mayu ko Amérique mayu ko kenn muy la discipline citoyenne qu'on leur a inculqué. Qu'on leur a inculqué. C'est-à-dire des masses qui ont été confinées dans le sens du plus éducatif qui soit. Merci mon frère. Merci. Merci. Mao, il était capable de mettre en rang 192 milliards de Chinois. Macky Sall n'est pas capable... 92 millions. Macky Sall n'est pas capable de régler l'APR. Abdoulaye Wade n'a pas été capable de régler le PDS. dañoo yaru ci loolu chinois yi loolu lañ am ñu vaincre ko coronavirus tubaab yi xam nga lan lañ am ñoom ay surtout Hippocrate lañ le premier médecin occidental ñoom dañu gëm la médecine médico-légale ñun nag Hippocrate qui allait puiser en Égypte. Ah merci je voulais même pas entrer dans ce débat là. Dire que nous on a été civilisés bien avant. Très bien ñun nag ne dafa am loo xam ne yàlla daf ñu ko may te comme ñun dañ ñoo teg fii mu am ñoo xam ne dañuy déglu di woote ba Amérique ay France di wax ne ñun li ñuy wax daf leen neex chroniqueur yëpp nag di leen ak ñi fi nekkul sax di leen bëggee man damay wax ne pour combattre le coronavirus efficacement li sa waay di commencer toujours nañu ñaan sa waay di oo yàlla te nga xam ne mu doon ay discours yoo xam ne dañu nekk dans un état laïque gis nga la laïcité ne elle n'est pas seulement un état de gouvernement elle devient une mentalité et c'est très dangereux Serigne Cheikh da doon wax mu ne la laïcité est mauvaise parce que dès le début, on a mis Dieu entre parenthèses. Macky Sall wax na ay mesures am ba pare tuddul ci sax yàlla. Peut-être que c'est le président d'un État laïque, mais il n'est pas le fils d'un peuple laïque. Man ñett rek laa ci xam moom laa bind envoyé ko suma élèves yi di ko partager ak Sénégal yi ma ne leen 1 il faut demander secours à Dieu. 2 il faut faire recours à la méthode antimicrobienne lii nii mënu fee ñàkk buñ ko deful dañuy feebar mais 3 aussi il faut faire un détour à la tradition parce que ñun dañu am yàlla tubaab yi doo dégg mu metti ci seen documentaire wala seen feebar ba ñu tàllal loxo seen yàlla moo tax tey li fay am na fa en Italie aujourd'hui il y a tellement de morts que fi ñu leen doon lakkee dafa fees dañoo jël nit ñi def leen ci ay camions yóbbu leen di leen lakki te Italie moo am le plateau médical 3e plus relevé au monde c'est une science en Amérique en 2 jours il y a eu 1000 morts en 24 heures te gis nga yéene dafay rafet te loolu il faut que ma wax ko Sénégalais ñu dégg ko xam ne ñi nga xam ne dañuy jéem a mettital di ñu yéene yàlla dañuy atte ak ñoom Sarkozy laay wax Sarkozy lu mu fi wax évidemment applaudi par ses sous-préfets africains dont le président Macky Sall évidemment ak ñeneen que ni nit ñi dañoo bëri ci kaw suuf nañ leen wàññi mais nit ñi nan lañ bëree ci kaw suuf nan yow àll Tamba bi àll Guinée bi àll Mali bi kenn dëkku fi Sarkozy mu ne moom lu muy proposer mooy ñu am un organisme qui contrôle les naissances ndax nit ñi wàññeeku yàlla indi coronavirus du dafa bëggoon nit ñi wàññeeku en tout cas ñoom ñu ngi wàññeeku yéenewuñ ko le peuple français yéenewuñ ko kenn parce que ñun ay jullit lañ ay intellectuel lañ mais li may wax ñi ñuy déglu mooy yéene dafa war a rafet gis nga ñun nag suñu alxuraan gii ak suñu sëriñ yii bu ñu ko xeebee dama koy wax toujours yaakaar ni mbir mi bu doon ci ay raxasu la wala ay masque wala ay piqûre wala ay hydroalcoolique tubaab bi du ju mos a feebar nañu ñaan yàlla guddi ak bëccëg di déglu suñu maam yi Serigne Fallou Mboup suma xarit la je termine par là nene daf ne ma analyse am la rek parce que ñu ñëpp dañuy analyser mu ne ma Touba fa la mbir mi commencé
ma ne ko waaw mu ne ma Touba temps vert 0 cas et pourtant Touba amul mesure yi Amérique am Touba ay kaw-kaw rek a fa dëkk Touba c'est une grande ville mais sama mbokk yaay rek ñoo fa dëkk ñooñu ay raxasoog ay sol masque ak ay piqûre ñooñu loolu sonalu leen mu ne ma parce que Serigne Touba bi ñu ko waxee ba tey dañoo bañ a tëj seen jumaa yi nit ñi dematuñ fa di julli ji de mais Serigne bi dogal na nee ni jumaa Touba bi kenn du ko tëj ñi koy raxas heure bu leen fa julli fekkee nañ ko yëkkati julli bu ñu fekkee dañoo yaakaar ni lii moo mën a raxas loxo bu fekkee dañuy yaakaar ne ay affaire moo mën a nettoyer air bi Jésus Christ ba muy fekk ay nit ñuy dee mu leen di yee fekk ay nit gumba mu leen di jox boobu science amul temps yi maa ngi dégg gars yi di wax naan nañu jël la sourate 64 du ma ci dugg mais gis nga la sourate 64 yàlla daf ci wax lu leer mu ne amul dara loo xam ne nii dina la dal te nekkul ndigalu sa borom te yow mi nga xam ne nii da ngaa gëm sa borom dinaa leeral sama xol kon Omar del wax gars yi ñu ñaan yu leen di delloo ci yàlla waaw dañuy dem ci monsieur le maire